Ravi de vous retrouver, amis chers internautes de Sunugal 24. C'est un immense plaisir d'être là avec vous ci programme Sunugal 24 di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne programme Sunugal 24 la ci invité de la rédaction tey ma dalal le président du mouvement les acteurs d'un Sénégal nouveau mu di Fadel Ngom dama koy bàyyi mu gën a présenté wu nit ñi gën ko ràññee Fadel maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan ci Sunugal 24. waaw maa ngi lay fay soxna si di la ziar bu baax di nuyu waa rédaction bi yëpp ak waa kër gi. di présenté wu maa ngi tudd Fadel Ngom man maay président mouvement les acteurs d'un Sénégal nouveau. Aïcha Fadel lu waral mouvement les acteurs d'un Sénégal nouveau Sénégal lan lañ ci war a yeesal ba ngeen tuddeewaat seen bopp mouvement les acteurs d'un Sénégal nouveau. waaw Sénégal li ñu fi war a yeesal bari na parce que boo xoolee actuellement situation dëkk bi ak ni muy doxee bi ñu xoolee ba xool ñu nekk ay jeunes. am wàll ci réew mi ñu ne war nañu mën a créer loo xamante ne nii maanaam dara du ko yàq donc bu ñu nee dara du ko yàq nag mooy am na ay mouvement yu bari yu fi sosu woon dégg nañu fi façon mouvement yu nekk mais finalement bu ñu demee ba ci kaw xëy na dañuy fàtte population bi donc ñun nag ci lu ñu tënk ci suñu biir ci lu ñu waxtaan ci suñu biir mooy ak nu mu mën a demee adduna du neex ba ñu fàtte population bi parce que ci la ñu bokk li ñuy dund ñun dañ koy dundandoo ak ñoom au quotidien. ndaka ngeen di fonctionner ak mouvement bi kañ ngeen ko créé. waaw mouvement bi créé nañ ko lu yàgg. mais ñu ngi koy doog a officialiser. ak ay membres am nañu ay panel donc ñu ngi waxtaan. nit ñi aussi ci ni ñu gisee li ñuy def ñu ngi ñuy gën a bàyyi xel. donc ci noonu daal ci la ñuy doxee. ñu ngi yëngu daal. macha allah donc bi ngeen ko créé ak léegi wax nga sànq ci sa biir wax que li waral ngeen créé mouvement bi mu di jéem a xoolaat li nga xam ne moo di doxalinu réew mi wax nga ko sànq ci sa biir wax aussi que gis nañ fi pas mal de mouvement wala pas mal d'activistes yoo xam ne jóg nañ tey jii ngir changer li nga xam ne moo di système bi Sénégal di doxee te ba tey amuñu ci lenn loo xam ne satisfaction la comme ñoom ni ñu ko bëggee woon ngeen nekk mouvement boo xam ne yéen a ngi koy soog a créé ay mois wala matagul sax at est-ce que ça sera facile que li nga xam ne moom ngeen bëgg ci seen objectif ci mouvement bi nga xam ne moom ngeen créé dina mën a antu parce que gis nañ fi anti système bu Sonko gis nañ fi Y'en a marre gis nañ FRAPP te ñoom ñëpp du ma ne seen liggéey tey jii sooxe na mais li nga xam ne moom la ñu bëggoon amuñu ko parce que pouvoir bi dafa am doole. waaw pour vous dire vrai li nga wax noonu moo am. parce que am na ay mouvement yu bari yoo xamante ne nii amoon na fi. ñu gis ñu jóg ngir di xeexal population bi. mais finalement xëy na dañuy décourager mais ñun nag su ma yeboo mën naa ne bokkuñu ak mouvement yooyu ndax boo seetee li Sénégalais yi di dund au total ñun dañu bokk ci ñu koy dund ak ñoom te seetiwuñu kenn ngir am soutien kenn mais dañu yëngu ci suñu biir avec les propres moyens qu'on a. donc yeneen mouvement yi nag ñoom inspiré nañ ñu. ba tax ñu bëgg a soppi indi leneen lu bees. ci inspiré ci ban côté ak lan mooy différence bi parce que Y'en a marre wala FRAPP tey jii am nañ doole ba boo waxee li nga xam ne moo jëm ci lu xeex wàllum anti système bi wala lu xeex ci ni nga xam ne noonu la état bi di doxee ñoom ñoo ci gën a fës tey jii donc yéen lan ngeen di apporter loo xam ne benn surplus la boo xam ne ñoom mouvement yooyu defuñu ko ak ndaka ngeen di fonctionner. waaw xam nga surplus bi ñu apporter mooy ñun ci suñu doxalin. mooy lépp loo xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def. te tegu ko ci yoon ñun dinañ jóg teg ci suñu loxo ba sénégalais yépp yëg ko pour di waxtaani nag wala di jaar ci suuf ak yooyu ñun bokkuñu ci loolu. donc waxuñu ne nag maanaam ñii dañuy waxtaani wala ñuy waxtaani wuñu. mais boo gisee ñu ne ñun géewu politique bi dugguñu ci ànduñu ak kenn parce que duñu bëgg neutre. tey nag bu ñu demee ba ay élection jot nit ñu sollicité ñu dinañu xool programme am xool lan la ñu indil bu fekkee ne li mu indil doy nañu dinañu ko jàppale mais dañuy taxaw fële bu ñu paree di ko xool bu fekkee ne def na lu mu warul def rek dinañu taxaw jàmmaarloo ak moom donc suñu différence ak yeneen mouvement yi loolu la parce que ku ci nekk xëy na am nga particularité am na foo xam ne foofu ngay féete ngir di jàppale kenn wala yooyu mais ñun amul kenn ku ñu àndal amul kenn aussi ku mën a taxaw ne lekk nañu sa dërëm sa 1 franc. non donc suñu différence ak yeneen mouvement yi. loolu la lépp action yi ñuy def aussi dañ koy def ci suñu propre moyen.
donc propre moyen nag sollicité wuñ kenn pour nga jox ñu xaalis wala détail comprendre donc ci noonu la ñuy doxee donc suñu différence ak yeneen mouvement yi donc loolu la xëy na ñu ngi yëngu suñu biir amaguñu doole boobu nag mooy comme li nga wax donc mënuñu xëy tëb rek def benn affaire mais quand même ak ci suñu gëm-gëm bi ñuy doxee mooy fu ñooñu yegg bu subaa mën nañu yegg fu ko raw parce que dëgg la ñuy doxal te dëgg boobu ñuy doxal moom la ñu bëgg mu continuer actuellement nag Sénégal yàqu na koo wax waxu mouvement mu ne la da ngay politique koo wax waxu damay dox ci maanaam ay développement citoyen mu ne la da ngay politique mais ñun on ne fait pas de la politique ñu ngi fi pour di xeexal askan bi gouvernement bi nag ak doole bu mu mën a teg. mais apparemment li nit ñi di wax que ni mouvement politique la c'est on peut dire que c'est la pire réalité parce que nit ñi nga xamante ne ni tey au début dañuy commencer ci mouvement ñoom la ñuy dem ba tey jii ñu gis leen ñu fës ci li nga xam ne moom moo di opposé wu ci état bi te kuy opposé wu man je pense que yow tey jii politicien nga parce que am nga loo xam ne tey jii place bu mu toog nga bëgg ko jël wala am nga loo xamante ne ni moom nga bëgg mu soppi doxalinam donc mënuñu nier que ni ki nga xam ne mouvement la wala ki nga xamante ne nii acteur la ci biir mouvement bi pour xool naka lay soppee doxalinu réew mi donc kooku man tamit mën nañ ñu jàpp ni politicien la. waaw xam nga politique dafa yàqu. parce que bu ñuy wax politique c'est l'art de gérer la cité mais bu ñu demee ba tey suñu njiit yi yàq politique ba nga xamante ne nii ko wax politique mu daw donc loolu moo yàq politique. mais nit ku nekk mënu def politique. mais ak facette bi ñu koy defee. ok donc ñun opposé wuñu gouvernement parce que dañu bëgg toog ci place am. opposé wuñu Jean wala Paul et cetera. mais situation bi nga xam ne moom la askan bi di dund quotidiennement muy lu metti lool. xam nga parfois ñu gis ay nit yoo xam ne dañuy jóg taxaw ne dañu xeexal askan bi. mais finalement bu ñu demee ba ci biir ñu changer position donc ñun loolu moo ñu metti. ok loolu bokk na ci li ñu gën a naxari. te yéen tamit du leen defi comme ñooñu parce que fii Sénégal wax nga ko de Sénégal tey jii toll na foo xamante ne nii li olof Njaay naan kenn ku nekk sa poste nga fi nekkal mais loolu beneen débat la dama lay tooñ tout juste ñu wax ci li nga xamante ne nii moom moo di seen taxawaay yéen en tant que mouvement et vous venez tout juste de naître. est-ce que am na tey jii ñoo xamante ne nii jóg nañ pour ànd ak yéen liggéey mu di ay nit yoo xamante ne nii ay responsabilité ay responsable yu mag lañu ci biir réew mi fas yéene leen soutenir ci li nga xamante ne nii moom moo di seen mouvement boobu en tant qu'opposant. waaw xam nga rencontré naa ñu bari. ñoo xamante ne nii ay politiciens lañ et cetera. ñu ci géew bi mais ku ma ci gis ne li ngay def doyuma du ma ànd ak yow franchement parler. te ñi ma àndal aussi duñu ànd ak yow ndax boo gisee ñu ne un Sénégal nouveau parce que dañu bëgg soppi xar kanamu géewu politique bi képp koo ci xamante ne nii li ngay wax gëmuloo ko ñun duñu ànd ak yow képp koo ci xamante ne nii tey jii askan bi taxul a jóg ñun duñu ànd ak yow da ngay xool le cas de Mamadou Sy Tounkara nga xam ne man dama ko doon suivre lu bari ñuy toog di waxal population bi ma jàppoon ne kii xëy na koo xam ni te nii la bu demee ba ci kaw dina teg loxoom ci jafe-jafey citoyens yi mais malheureusement je suis vraiment désolé mais bi ma ko déggee après ak ay kàddoom avant dafa wute ma jàppoon ne bu demee ba foofu dina fa taxawal population bi ci seeni coono ci seeni jafe-jafe mais loolu amul donc maanaam façon nit yu mel noonu. da nga jàpp ni dafa trahir population bi. mais bien sûr. ok il a trahi la population. parce que tey jii nii man bu ma ko doon dégg parce que émission yi mu doon def yëpp dama ko doon suivre quotidiennement képp ku mu invité rek suivre naa émission bi parce que jàppoon naa ne nit ku dëggu la nit ku am conviction la te ñun loolu la ñuy wër mais après quelque temps après ñu gis ko ci wetu pouvoir bi. il a changé tous les discours donc loolu mu nekk loo xam ne aussi luy gën a ñagasal diggante population bi
ak ñi leen di waxal la. donc sama waxu sànq bi yaa ngi ciy bëgg a ñëw c'est pas facile que tey nit ñëw opposé wu li nga xam ne moom moo di pouvoir parce que ñoom am nañ seen système boo xam ne moom la ñuy liggéeyee wala moom la ñuy convaincre ki nga xam ne moom moo ñëw pour bëgg a jaar ci seen tànk defal leen dëgg sa rax wala mu kàmbal leen tu vois. donc le cas de Tounkara wax nga ko léegi avant muy nekk ci pouvoir bi wala avant muy dem jege ñi ki nga xam ne moom moo di ki toog tey ci réew mi doon na carte wala muy waxal li nga xam ne moom moo di Sénégal il était toujours sur des démarches yoo nga xamante ne ni c'est pour le bon fonctionnement de son peuple mais tey dañu ko gis mu dem ci li nga xam ne moom moo di pouvoir bi waxatul ci dara loo xam ne jëmati na ci askan wi nit ñi jàpp ne dafa trahir li nga xam ne moom moo di peuple am comme ni nga ko waxee sànq mais ñu wax ci li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi ku wax tolluwaayu réew mi wax ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllum Covid 19 ñu gis benn situation boo xamante ne ni dama naan tey jii métti boo xamante ne nii ku ko dundul mënoo ko xam ñu def li nga xam ne moom moo di couvre-feu 21h jàpp 5h du matin donc ci côté transport bi laa bëgg ñu gën ci xuus parce que doon na loo xam ne lu métti la nga wàcc 18h njëkkante oto ba ngay dem ñibbi sa kër te njëkkante oto boobu nit ñaa ngi dajaloo njëkkante oto boobu nit ñaa ngi riisaloo ne njëkkante oto boobu nit ñaa ngi noyyente xet ak xet ndaka nga koy jàngate est-ce que loolu tey jii bokk na ci li nga xamante ne nii war naa mën a tax ñu xeex Covid 19 bi sa gis-gis day gën a yokku kaa yi wala ndaka nga koy jàngatee. maa ngi lay sant bu baax ci question boobu nga posé ndax aujourd'hui xëy dafa metti gontu bëgg ñibbi dafa metti te lépp situation Covid bi moo ko waral ma jàpp ne le président de la République avec ses conseillers yi ma doon wax sànq war nañu mën a xoolaat le système de transport ndax tey jii réew mu nekk soxla na transport ak ay yoon yu baax ngir mën a jëm ci kanam te Covid bi dafa nekk loo xam ne kenn mënul teg sa baaraam ci ne ak temps wala weer temps dina fi jóge bien vrai que ñun ñëpp dañuy ñaan yàlla bu subaa ñu xëy na jeex na mais da ngay programmer loo xam ne ñëwagul mbas mi ngi fi ñu ngi dund ak moom mais bu ma xoolee parfois nit ñi bu ñuy xëy di liggéey li ñuy daj ci ay metti nga xam ne oto amul paas yi dafay yokku ma jàpp ne président de la république waroon na ci mën a def ay gëstu yu xóot ngir mën a résoudre situation boobu man parfois damay toog ba mu yàgg ma génn ci mbedd bi 21h moins le quart mais bu ma xoolee nit ñi ci ni ñuy rek looyee ci oto yi ngir bëgg ñibbi lu tax parce que couvre-feu dafa am na heure boo xam ne bu la fekkee ci mbedd mi mën nga am problème ak yoon te muy lu yoon tëral ma jàpp ne oto yi ak lu mu metti parce que vague bu njëkk ba président bi dafa dem Dakar dem dikk ne leen il faut que ngeen yokk seeni oto ñu génnee oto yi ngir nit ñi di mën di dem di dikk donc bi deuxième vague bi ñëwee ñu gis ne loolu yëpp amatul te muy loo xam ne xëy na doon na dimbali population bi ndax ku ne xam na ne Dakar dem dikk actuellement oto yi nga xam ne ñoom ñoo fa doon jógee di daw ci banlieue bi bareetul daanaka léegi koo waxati sax léegi ay oto Dakar dem dikk dala naan société boobu est-ce que deewul te doon nañu jàppale ci transport bi ndax tata yi ñoo fi nekk njaga njaay yi ak super yi taxi yi et cetera ñi nga xam ne seen doole jotu seen ginnaaw mënuñu chaque jour ñu jël taxi donc il faut que ñu dem raj-rajloo ci njaga njaay yi super yi ak tata yi. donc jàngat bi ngay def mooy que ni tey jii cas communautaire nekk na loo xam ne tey jii moom moo ñu dépassé parce que bu ñu nee communautaire rek doon na loo xamante ne nii kenn xamul kan moo la ko jox kan moo la jox li nga xam ne moom moo di doomu jàngoro bi muy lawal li nga xam ne moom moo di feebar bi ci biir réew mi est-ce que jàppoo ne ci moyen de transport yooyu xataloo bi njëkkante oto bi bokkul ci li nga xam ne nii mu gën a tas cas communautaire yi ci biir réew mi. xam nga il y a un jour dama dugg ci benn bus benn waay nekk fa di wax. naan sénégalais yi dañu dëgër bopp sénégalais yi comme si moom du sénégalais parce que maanaam tey jii nii boo ne sénégalais yi dañu dëgër bopp ana ñi leen imposer dëgër bopp def loolu ok parce que tey jii boo xoolee nguur gi am na nu mu doon organiser place assise yi bu xasee jeex dañu naan bu kenn taxaw mais ça sera difficile parce que oto yi dafay mat mais bu boobaa dina metti ci ñi nga xamante ne nii mënuñu toog xaar yeneen oto yi ñëw amaana 21h mën na leen faa fekk xel gi dal leen. d'accord mooy li ma wax c'est-à-dire que bu ñu yokkoon oto yi nee na oto yëpp génn su boobaa loolu mën na bañ a am
mais da ngay xool tey ji nit ñi ni ñuy buruxloowee ci biir oto yi. bu fekkee ni dañuy xeex pour contamination bi nga wax sànq. pour mu jeex fi muy cas communautaire yi nga xamante ne ni tey ji kenn xamul fan nga ko jëlee nga xool benn bus tey ji place assise yi bu jeexee ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ñoom ñooy ëpp sax ñi toog. nga xool situation boobu nga xool ne kenn rek bu ci amee jàngoro ji mën na ko wàll ñeneen ñëpp automatiquement. parce que yaa ngi noyyi ku nekk mooy ni nga ko waxee sànq odoru keneen gi te loolu ma jàpp ne même bu dul Covid sax loolu war na nekk lu ñu war a mën a dindi. ci réew mi ndax loolu rek feebar la. Aïcha merci beaucoup Fadel Ngom fàttali leen moo nekk président mouvement les acteurs du Sénégal nouveau ñu jeexale ak benn question ci li nga xam ne moo xewoon fan yi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi élèves yi di grève ca fac sciences et techniques ñu gis ne li nga xam ne moom moo di takk der dañu sànni ay lacrymogène ca pavillon A ba ay chambre jot fa tàkk loolu tamit naka nga ko jàngatee. waaw man dama jàpp ne maanaam xeexu policier ak étudiant dafa war a jeex ci réew mooy li ñuy wax naan réew mi foo laal day metti mais waxkat yi bu ñu sonn ci di wax ndax loolu bokk na ci li nga xam ne dina pousser gouvernement bi pour que ñuy teggi seen tànk fii teg ko fële. ndax boo xoolee tey ji police ak étudiants yi ñoo bokk ndey ak baay. pourquoi parce que étudiants yi am na ci ñoo xam ne dañuy jógee ci njàng mi dem def concours police après ñoom ñuy retrouver waat te loolu li koy waral mooy gouvernement moom moo leen di boole ndax kële dañ koy jox ay ordre muy def il n'a pas le choix kële dañ koy jàngaloo mais ma jàpp ne nit ki boo ko jàngaloowee ne ko jàngal mu dem toog nangoo jàng parce que aujourd'hui ñu bëri seen jàng yàqu na ñu bëri seen jàng yàqu na ci précarité ak situation bu metti ma jàpp ne ñi fa toog am courage yu dina baax war ñu leen mën a jàppale ba ñeneen ñi duñu découragé parce que gis naa aujourd'hui ay xale yu bëri yoo xam ne dañu jàng ba pare amuñu liggéey mu nekk lu may ñaawlu donc nit ki boo ko nee jàngal mu toog di góorgóorlu li nga warloo ak moom ak néew war nga ko mën a def suñu mbokku policiers yi aussi maa ngi leen di ñaan ñuy dawal compréhension ndax àdduna bi metti na te xale yi seen bourse yi ci la ñuy jël ngir di dimbali seen waajur yi lu ci ëpp. mais est-ce que du mouvement yu bari ci réew mi moo waral tey jii réew mi kenn ku ci nekk dem ba fippu parce que mouvement yi ñoom à chaque fois dañuy jóg fas yéenee teg askan wi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur gi voilà bu réew mi doon doxee nii bëgg a jël tort bi jox ko nguur gi mais jox dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi est-ce que du loolu mooy tax à chaque fois que ça soit muy étudiant bi que ça soit muy keneen ak keneen ñu fippu di def ay grève di def ay manifestation di def yeneen ak yeneen yu ni mel est-ce que yéen mouvement yi aussi amu leen ci li nga xam ne moom moo di part de responsabilité. gis nga man tey jii bu état defee lu baax damay taxaw wax ne état def na lu baax mais bu état deful lu baax aussi damay taxaw wax ne état deful lu baax parce que boo xoolee tey jii nii ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di def lu baax te duñu état bari nañu mouvement yi aussi comme ni nga ko waxee y a des mouvements politiques mais y a des mouvements yoo xamante ni dañu neutre seen diggante ak seen borom la ñuy wax man tey jii bu ma toogee fii suma diggante ak yàlla laay wax waxuma suma diggante ak gouvernement suma diggante ak étudiant wala suma diggante ak keneen parce que ku ci nekk sa bàmmeel yow kese yaa fay dugg mais tey jii nii étudiant yooyu noonu tey ku sañoon da ngay am xaalis dem fay sa formation mais ñëpp mënuñu ko donc am na loo xam ne c'est l'argent du contribuable moom moo koy en chargé woo te loolu ñoom ñi nekk ci kaw ñoom lañ ko dénk ñoom lañ dénk réew mi ngir ñu gérer loolu donc ma jàpp ne mouvement yi xëy na boo demee fac am na ay mouvement yu bari yoo xamante ay mouvement politique la mais dama jàpp ne man ñi nga xam ne politique ñu jàng rek moo leen fa yóbbu ñoo ëpp donc bu ñu jël mbir mi rek ñu orienté ko ci mouvement yi la wala ku wax lu la naxari rek ñu ne da ngay politique man bëgguma ñu orienté débat bi foofu parce que boo xoolee tey ji Transparency International boobu nga xam ne dafa génne woon ay rapport ci réew yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ger tey am na ñu bëri bu ñu ko déggee dañ naan dañuy politique wala dañu génne seeni rapport nu leen neexee et or que bu fekkee ne ONG boobu noonu dafa génne ay rapport yoo xam ne dafa far ci seen côté ñu nangu génn saluer ko donc nit ki il faut ngay nangu ñu lay critiquer parce que critique yooyu noonu moom moo lay dimbali ngir nga mën a jëm kanam tey jii ñun ñëpp bu ñu toogee rek ne lépp baax na tout est normal
donc jàpp naa ne nguur gi li mu war a def yëpp sax am na loo xam ne da koy fàtte. merci Fadel Ngom merci encore une fois di la wax ne la xam naa ne fii la ñuy yemale émission bi lan mooy nekk sa mot de la fin. waaw suma mot de la fin bokk na ci benn acte boo xam ne benn citoyen sénégalais da ko def muy le cas Tivaouane Peulh nga xam ne nit ki dafa amoon suufam. askan wi xëccoo ko ak moom xëy na ñi fa dëkk xëy na am nañu ay kayit xëy na amuñu ay kayit mu dem ak ñoom ci yoon ba yàlla may ko. Abdoulaye Dia. dañ koy nuyu de passage kooku suñu tonton la. effectivement macha allah mu gagné procès bi xaw ma woon sax turam. mais xëy na geste bi rafet na. pour ñu encourager ñeneen ñi mu may leen ko muy 245 kër. wute nag ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy xëccoo ak askan wi seen suuf. ba pare nangu ko xëy na di leen ci jaay doole Abdoulaye Dia. ñu koy ñaanal yàlla lu mu mën ren rek yàlla may ko mu mën lu ko raw déwén. parce que c'est un geste noble. beneen bi mooy maa ngi gërëm suma waa mouvement bi nga xam ne moom mooy les acteurs d'un Sénégal nouveau ñu nekk ay jeunes yu dynamique yu am gëm-gëm. parce que gëm-gëm weesuwul nga nekk ci dara du dara. nga jàpp rek te bàyyi. merci beaucoup di ko jaalewaale frère am bi nga xam ne moo génn àdduna ci fan yii ñu génn tonton Dia di la ko jaale di la wax yal na la yàlla may xolub muñ te geste bi nga xam ne def nga ko aussi jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke woon ci Kër Massar mu di 5 hectares yoo xam ne yaa ko yëkkati ci sa coobare may leen ko yal na la yàlla may lu ko ëpp. amis chers internautes fii la ñuy ndar keppe nag li nga xam ne moom moo di émission bi ma sekkoon ak président bu mouvement les acteurs d'un Sénégal nouveau di Fadel Ngom ci invité de la rédaction jox leen dig daje prochainement ci beneen invité de la rédaction ci Sunugal 24 wéyal leen suñuy programme abonné activer seen cloche de notification mën a am suñuy vidéo à temps réel merci beaucoup.